asalaamaaleykum gars yi tey dañu ñëw pour def beneen vidéo tey bi nag da leen wan comme 4-2-4 bi ma leen wax bu bees ni ñu koy joué yenn conseil daal laa leen jox yoo xam ne ma ngeen ko téye pour di ko joué nag bon tout d'abord gars yi tamit balaa ñoo commencé vidéo maa leen wax ngeen abonné ngeen partagé ngeen like. benn conseil laa leen def boo leen ko utiliser da ngeen def contre attaque maanaam boobu wax na contre attaque lay joué contre rapide boobaa automatiquement so yeneen joueur bi ñu koy teg daal automatiquement sa joueur yi yëpp dina yem contre attaque si aile bi day fa teg ay excentré yu gaaw yu mën dribble tamit en même temps loolu day dox beneen conseil dee leen jouer si aile bi si côté yi dee leen jouer si côté bi comme fii nii partie bi passe Anthony si aile bi après mu ñëw dugg si biir entre la mu dugg mais des fois tamit dina am ay quelques inconvénients défensivement day am ay inconvénients parce que sa joueur yi bu ñu yéegee rek défensivement da ngay feewu défensivement c'est-à-dire doo mën a défendre bu baax des fois am na situation yoo xamante ne facilement mën a mujjee daw mais défensivement doo nekk quoi tellement classement dafa offensif beneen kii tamit bon milieu terrain benn conseil laa jox boo leen bëggee mu ndiroo 4-2-4 mais ñaari milieu terrain da leen ko def milieu défensif comme ça ñoom ñaar dañuy gën a reculer ñeneen ñi yéeg ci kaw loolu laa leen conseillé boo leen bëggee jeu bu stable jeu bu neex après fin du match tamit maa ngi woon quelques statistiques yu wane ne classement bi offensivement parlant day am ay occasion yu bëri yoo xamante ne doo ko mën a am beneen classe ak beneen classement leen ñaan tamit ngeen abonné vidéo yi ngeen like yi ngeen partagé pour jàppale ma développé chaîne bi te aussi ngeen wax na ci commentaire yi yan vidéo laa war a def yeneen vidéo ay tutoriel yoo xamante ne mën naa ko war a def une dernière chose aussi xoolal ci statistique nombre de tirs cadrés ak nombre de tirs yi am position tamit dee leen fexe ba téye bal bi am position de bal bi xam ne di ngeen mën a am ay choix yu bëri yoo leen di def interception centre lépp ay bëri donc